asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant dama profité ci occasion bi nag comme émission bi di ngeen ko gis pour xamal waa banlieue de Dakar que ci sama programme campagne incha allah danaa fa dem am na bés yoo xam ne ko dama ko réserver pour dem ci banlieue bi ba mu daj banlieue Dakar nag dafa nekk loo xam ni man ci sama biir politique ci la nekk benn bés dama ànd ak sama gaañ ñu dem di wër Géejawaay ñi ngay wax ma ne waaw fii fan la ñu ne ma ah kii de yaa ko fi def tali yi yaa ko fi def fii Géejawaay la ma ne ah man Géejawaay gi ma xamoon ne melul woon nii may dem fu bare foo xam ni tali yi du ma li ma ci tabax sax man du ma ko xam gaa ñi naan ma fii mooy béréb sànq ma kontaan loolu ci ni ñu moderniser Géejawaay waaye Géejawaay ak Pikine sax tuuti mais ba tey man ci li nga xam ni yàlla moo koy maye dama ci dul doy de man lu ma am rek bëgg naa leen lu ci topp continue ak li ngeen am ci Géejawaay mën nañu ko yokk ndax yàlla moom ak yërmanam ak yéwénam